dama ni la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi kenn changé wu le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li ñu ko wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom dinañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan dañ ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal tomb ko yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal tomb kom wolof rek. mbokk yi teewlu saabal tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkku wolof te ñuy teewlu ci Sa Touba TV teel a alarba juróom-ñaari fani rakki gàmmu atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alarba ñaari fani novembre atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñaar yemook ñaar fukki fani lolli li gën a fës ci xibaar yi saabal. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fës ci boppu xëti saabal amul lu mën a tere Ousmane Sonko nekkub la wax ci jongante njiitu réew yi atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñeent di kàddu yi Amadou Goundou Maysa Babou muy xamle ne jàpp Ousmane Sonko mooy taal réew mi ak dugal ko ci guuta bu kenn ñaanul mbooleem ñi dànkaafu nañu ñiy dox tànki jàmm itam dox nañu ko wayndare wi ñuy koy toppee wayndare law dara nekkul te loolu kayitu suri señ wi firndeel na ko. mbootaayu soppey Karim Wade ya ca Italie xamle nañu ne soxlawuñu njéggalug Macky Sall jëme ci seen njiit li ñu bëgg moo di ñu attewaat ko ndax Karim Wade dafa am ndam ci mbooleem ëttu attekaayu àdduna si ñu ko yóbbu woon. barabu caali ya ca Foundiougne jàpp nañu ñaari nit fekk ci ñoom fukk ak juróomi colis yu yamba toll ci juróomi téeméer ak juróom-ñaari kilo te nañu leen te yëg négg ni ko ginnaaw déglu guy des na leen yóbbu ca attekaay bu Fatick mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bees ko teqarñe xibaar yi day daal di buur nu ñaanalante Serigne Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarale gi. mbokk yi asalaamaaleykum dal leen jàmm ci saabal tomb net bi ngeen ñi taataane seeni xibaar ci làkk wolof di ñu topp it ca Daaru Moxti FM ca Daaru Moxti téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ca Jàmmo FM ca Notto Gouye Juma téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ci Sa Touba TV ak Daara ji TV Mouhalim Info ak it kippaang WhatsApp bu Canal Info Bambey TV Kër Ayib TV noo ngi leen di jaajëfal ci yaatalam xibaar yi. nu door xibaar yi lenn mënula te la waxub Ousmane Sonko sampu atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñeent bu nu sukkandikoo ci Amadou Goundou Maysa Babou ci ay leeranu ànd ci ak Moustapha Ndiaye. Amadou Goundou Maysa Babou ne amul sikki sàkk ci bokkuk Ousmane Sonko ci jongante njiitu réew yi nu jëm te bu ko Macky di jéem a galgal ngir mu bañ a bokk dëkk bi dana dugg ci guute gu rëy askan wi dootul nangu genn njaayum doole ci réew mu am yoon aw askan ñooy tànn ña leen war a jiite waaye du ñuy jiite ñoo ko war a def. am na sax ay doxkati jàmm ak ñu fare sax ci nguur gi ñuy dànkaafu di kàdduy Maysa Babou jàpp Ousmane Sonko mooy tar réew mi teg ci ay wakkan yu bari yu nar a rot nit ñi nekkutuñu ci jamonoy njaameen du lenn lu mën a aaye Ousmane Sonko bokk ci jongante njiitu réew yi nu jëm ci atum ñaari junni yi ak ñaar fukk ak ñeent biri Adji Sarr yi moom ay lay dong la kayitu docteur bi firindeel na ne ndaw si ñàkk na ndawam lu yàgg te kenn àggul ci moom diir ba mu doon wax di li nga xam ne moom la Amadou Goundou Maysa Babou xamle nekkoon seen naataango Moustapha Ndiaye ngir saabal. Moustapha Ndiaye Kang soppey Karim Wade yu Italie yi nanguwuñu farugu njombe yi nguur gi bëgg a def li ñu bëgg mooy ñu attewaat Abdoul Karim Wade ci ay leeral ñu ànd ceeg jigéen ñi dàqu sant ci saabal tomb net Fatou Gueye Fall. mbootaayu soppey Karim Wade yu bitim réew yu Italie di UCADES rafetlu nañu taxawaayu seen njiit li ngir ñu attewaat ko waaye itam ñuy diingat nguur gi. ci bataaxel bu ñu bind ñoo ngi ciy wax ne farandooy PDS yi ak ñiy jàppale Karim dégg nañu woote xeex bi ba ñu jalgatee ay àqam ak yelleefam
Karim Wade bég na lool ci seen taxawaay ak seenuk aamu te am na yaakaar lool ci yéen ngir jeexal xeex bi ci atum 2024. bu dee Macky Sall dafa bëgg a far njombe yi di ko layalee ne daa bëgg a jox ñenn ñi seeni àq ak seeni yelleef farandooy Karim yi ñoom nanguwuñu far njombe nguur gu cuune gi ba noppi bëgg koo teg ci ndoddu askan wi ñuy sàkku ñu amalaat atteb seen njiit li ñuy wey di naqarlu ba tey ci seen bataaxel bi tëlek nguur gi ngir indi firnde ci lees di tuumal Karim Wade seen njiit li waaye mooy ñu benn yoon jëwriñu yoon ji di Ismaïla Madior Fall ci ñàkk maandoom ñoo ngi fàttali itam ne gàcce dong la yoonu Sénégal mës a am ndax Karim Wade dafa am ndam ci seen kaw ci àttekaayu àddina sépp ñu dogu nag ci delloo si dëgg ginnaaw tuumaay fen ak tappale yestek ci kaw Karim Wade ñoom farandooy Karim yi sàkku nañu itam ñu soppi mbindum téereb yoonal bi yeesalaat nañu itam seenug dogu ngir àttewaat Karim Wade. Fatou Gueye Fall ngir saabal. soxna Fatou Gueye Fall noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax jàppante ya amoon ca ci kii tontul Ousmane Sonko la mu xamle mooy danoo fayu rek nu ànd ci ak soxna Nogay Dieng. Ousmane Sonko njiital Pastef li àdduna ci jàppante yi amoon barki démb ca Cikki ca ba mu farombe ci li mu tuddee nemmeeku tur te goxub Diass. Ousmane Sonko wax na ci cong gi ñu def ci seen wata yi mu wax ne ñi ko def dañu doon jéemalale pexe ngir yàq li mu sumb ngir saa fonteeg saa Sénégal yi njiital Pastef léegi xamle ne cong yi yépp ci weneen wàll rek lay jóge mukk muy jóge ci ñoom nun dañu fay dong saa su ne lii la Ousmane Sonko wax ci ginnaaw loolu mooy woote ak dal ngir nemmeeku tur bi mën a wéy ci jàmm ci li ñeel waajur yi nee ñu waxtaan ak seen doom yi ngir ñu bañ a topp politique kat yi di leen defloo yenn ñaawteef yi ci kàddu gi Nogay Dieng saabal. soxna Nogay Dieng di la jaajëfal nu jeexal xibaar yu lu soxal ca Foundiougne ñaari nit lañu téye ak nég ni ko ginnaaw ba ñu fekkee ci ñoom fukk ak juróom benni koli yamba barabu caali bu Foundiougne jàpp na ak gaal gu defoon fukk ak juróom benni koli yu yamba ju toll ci juróomi téeméer ak juróom ñaari kilo ci altine ji fanweer ak benn fan yi octobre ñoom ñooñu nag ña nga jógee ca Sululu nekk ca Kafountine waroon a dem ca Joal te nañu leen te nég niku te dinañu leen jàllale ca attekaay bu Fatick bu ñu leen dégloo ba noppi mbokk yi doon teelu saabal tomb net lii mooy li fi jotoon rus ci ay xibaar nu amoon mbégte ci doon leen ko jotali ci kàddu gi seen mbokk Baara Gueye woon feggoo woon nag Serigne Dame Diop Sa Touba ci xarala gi soxna Dieng ci lootaale yi noonu leen di ñaanal jàmm di ko sàpp ci yéen jàmm nag des koy suuxat